waaye nee na ak seexi sëñ Tuubaa yëpp. ak taalibe sëñ Tuubaa yëpp. nee na ñooñu ñëpp la sëriñ Amsatu boole cant gu dëggu ci moom. ndax dañoo ànd ak moom ci lépp. nee na dañoo ànd ak moom ci lépp. ci lu jiitu bis bi. waaye bis bi nag ñu ànd ak moom. waaye nee na bis bi tamit ñëw ànd koog moom nag. won ko ne ko. ñoo ci yem képp. ndax xasaayiti murid yëpp. bi ci des nag. nee na bi ci des nag. nee na fokk nag mu defal mbakkar feggu. njabootug sëriñ Souhaïbou. mu ne tàmbalee ci ki nga xam ne mooy sunu jëwriñ. di sunu kilifa. Cheikh Ahmadou Mbacké Murid Sadiq. sëriñ Abdoul Ahad topp ca. sëriñ Fallou topp ca. ak Cheikh Ahmadoul Mourtada. ak sëñ Baara ak rakkam yëpp rek ñoom sëñ jiileeg ñëpp rek. mu ne waaye soxna May mi nga xam ne moo mag ci jigéen ñi nag. ba ci soxna May mi nga xam ne moo ci gën a doon gone. ak taxawaayu soxna Baali. soxna Maam Xari. ñëpp rek. nee na bu xasee tudd soxna May rek. tudd nañ ñëpp. mu ne ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne nag boo tuddee njabootu sëriñ Souhaïbou rek njabootu sëñ Abdoul Ahad dugg na njabootu sëñ Saliou dugg na. ne kër yëpp boo fa demee njaboot googi ak gi genn njaboot rek la. boo tuddee soxna Muhsinatu soxna Maam Xari soxna Busa ba ci këram moom sëñ nee na njabootu sëñ Abdoul Ahad ak njabootu sëriñ Souhaïbou genn njaboot rek la. nee na moo tax bu lii amee ñëpp dañuy laxasaayu. lu jiitu bis bi ak bis bi duñ ko boole ak dara dañuy togg di dënale di toppatoo gan yi. nee na duñ ko bàyyeeg benn taalibe nag. nee na loolu ñu defal si Amsatu nag. nee na si Amsatu loole lu mu yëg la nag. lu rëy rëy la ci moom. nee na loolu yi da koo fàttali sëñ bi. mu ne day bàyyi ba ci mujj gi ndax nit ñi mën ko yóbbaale. mu ne mu xamal leen ne sunuy bokk ay seeni bokk daal ànd nañoo ak ñoom. nee na lépp lu ngeen gis ñu def ko ñoom ak bokk ya ko ànd. sagal nañ leen sigil nañ leen. nee na ñu ngi leen di seeral ñu ngi sant bokk yëpp. di ko seeraloo taalibe yëpp. di seeraloo seeni bokk ñoom it na. taalibe sëñ Tuubaa yi ànd nañoo ak ñoom. lépp lu ñu nekk taalibe yi ànd nañ ko ak ñoom. nee na loolu ñu ngi koy seeraloo bokk yëpp. nee na sëriñ Amsatu nag. nee na benn kàddu rek lay daaneel wax yi ngir mu nun ñii ànd ak sëriñ Amsatu Mbacké mu ne nu xam ne foofii la dugal sëriñ Amsatu Mbacké noonu rek la koy xoolee. sëriñ Touba Cheikh Issa da daan ñëw ci moom ba jub ko gis sëñ bi jàpp ba noppi di laalaat ci njàpp mi di ko raayoo di ko góox. Cheikh Issa mel ni ko jaaxle bi mu yegsee sëñ bi nag Issa xanaa da ngaa jaaxle mu ne ko waaw Mbacké mu ne ko li ngeen gis ci jëmm ji ba di ko wut di ko wut si di ko barkeeloo gënu leen ma koo gis man mi ci jëmm ji gënu ma leen ko yéene itam nag moo tax ma it ma di ci barkeeloo. allahu akbar waaye Issa na ngeen xam ne man mii dey ku ma gërëm danaa la booleeg ismullahil azam def ko ci sa tànk yi foo taxaw kenn du la mën a gantu ñëpp lay nangul ca loo leen ñaanal it ismullahil azam ja def ko. nee na looloo roofi ci tànk si am sa yi ak sa taxawaay bii moo tax nit ñi jàppe la nii di yow sëñ Tuubaa la. nee na kon nañ dalal suñu xel bu baax a baax xam ne fii ñu jàpp fu dëgër la foofu rekk la te mooy sëñ Tuubaa. jërëjëf Mbacké noo ngi sàkku daal ngeen ñaanalal nu ko bu baax a baax a baax a baax. maa ngi jégalu nag li nga xam ne sëñ Moussa Kosa da ko wax man mi maa ko waroon wax sëñ Muntaxa